Assalamualaikum mbokki CAP SM la convergence alternative pour la prospérité Sénégal natangué di parti en construction président Abdoulaye Fall jiite ko moo lëkkaloo ak sunu kër FM première rajo panafricaine di émettre depuis Los Angeles mbokk yi auditeur ak auditrice ñoo ngi nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam di leen di balu ak di leen di bal ak di leen di jaajëfal ci teewlu bi ak ci déglu bi ngeen ànd tey ak soxna Fatlo ci plateau sunu kër FM ci seen émission ëttu néegu sëy ma fas yéene na ñëw tey rek dimanche 31 janvier feggoo ak sama ay invité yi di ñan Serigne Alioune Badara Gueye secrétaire général adjoint chargé des affaires économiques de CAP SM ak soxna Penda Gueye di ñaari ngëyeen membre CAP SM Sacré-Cœur 3 ñu fas yéene waxtaan ak yéen ci ëttu néegu sëy ma wëlbateku nag ne sëñ Alioune Badara biñ la dalalee jàmm ci suñu plateau ñoo ngi lay nuyu di la laaj lan ngay nuyoo suñuy auditeur ak membre panelu CAP SM. Asalaamaaleykum waa convergence alternative pour la prospérité Sénégal natangué jërëjëf soxna Fadlo fa tabarakallah soxna Penda Gueye yow ñu ngi lay nuyu bu baax di ziar l'ensemble du panel ak ñi nga xam ne ñoo ñuy déglu ci sunu kër FM ci YouTube ak ci li nga xam ne moom mooy lien bi ñëpp ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. am mbégte nag yegsi ci émission bu am solo bi nga xam ne mooy ëttu néegu sëy te sëy di baasu li nga xam ne moom mooy société président Abdoulaye Fall ñoo ngi lay nuyu di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoom ñooy waa pôle bi waaye di nuyu sama secrétaire national di Serigne Sidi Fall ak mboolem membre yi bureau exécutif bi ñoo ngi leen di gërëm bu baax di ñaan yàlla ñu tàmbali ci bismillahi rahmaani rahim yeggali ci alhamdulilahi rabbi alamin soxna Fadlo. macha allah ñi ngi lay wax ñun ñëpp auditeur ak auditrice ak mboolem membre panelu CAP SM waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu sëñ Alioune Badara Gueye di la jaajëfal ci teewlu bi di la dalal jàmm ci plateau bi fay nañ la lu bëree bëri ñu bokk plateau bi nag ak soxna Penda Gueye ma naan ko soxna Penda macha allah lan ngay nuyoo auditeur ak auditrice sunu kër FM ak membre panelu CAP SM. asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatu maa ngi leen di nuyu di leen jox seen wàccuwaay leen ñaanal jàmm sutura trangu sax dak di nuyu CAP Sénégal natangué Sénégal nuyu di leen sargal Fatou nuyu naa la jox sa wàccuwaay di nuyu Abdou Badara Gueye maa ngi lay nuyu la ñaanal jàmm ak salaam leen wax ne jërëjëf soxna Penda Gueye ñoo ngi lay fay di la dalal jàmm ci suñu plateau mbokki CAP SM la convergence alternative pour la prospérité Sénégal natangué di parti en construction président Abdoulaye Fall jiite ko ku ci bëgg a bokk nan ngay def da ngay tapé 77 533 39 00 77 533 39 00 moo lëkkaloo ak sunu kër FM di première rajo panafricaine di émettre depuis Los Angeles ku ko bëgg nan ngay def danga koy télécharger via Play Store wala App Store wa ilaa nga tàpp ci YouTube bi sunu kër FM di nga déglu bépp émission boo bëgg ñoo ànd ak soxna Fatlo ci seen émission ëttu néegu sëy mbokk yi ma fas yéene cee ànd ak sama invité yi di sëñ Alioune Badara Gueye ak soxna Penda Gueye ñu waxtaanee ak yéen li ñu naan jigéen ca waar wa ban ngëneel la am ci néegu sëyam ak ban jafe-jafe la koy indil maanaam femme au travail avantages et inconvénients dans le ménage mbokk yi ñu ciy waxtaan ak yéen ma wëlbatiku nag jàkkaarloo ak Alioune Badara buñ ci àndee ak samay invité ku ci mel ni Alioune Badara ma di ko laaj Alioune Badara buñ ne la femme au travail lan nga ci xam lan la lay jox. jërëjëf soxna Fadlo
macha allah andi nga thème bu am solo muy wàllu liggéey ci am solo gi mu am solo di jaamu yàlla waaye tamit di dimbale doomu aadama ci àdduna waaye tamit jigéen ji nga xam ne moom mooy la mère war a yor kër war a jàppale li nga xam ne moom mooy société voilà tey jii nag suñuy xool Sénégal gi nga xam ne ci la ñu nekk nga xam ne ñi toll ci war a liggéey toll nañ ci 55,4% de la population mooy ñi nga xam ne am nañu fukki at ak juróom jëm kaw nga xam ne toll nañ ci war a liggéey bu ñu demee ba ci 55,4% yooyu nga xam ne ñoom ñoo toll ci war a liggéey jigéen ñi toll ci 47%. waaw kon nga xam ne jigéen ñi nga xam ne ñoom ñoo soxla liggéey toll ci liggéey am nañu solo léegi nag liggéey nag moo jafe voilà ci population boobu noonu 37,7% ñoom ñoo ciy liggéey 37,7% yooyu di liggéey nag jigéen ñi ñu ngi ci toll ci 29,9% ci estimation yi ñu defoon ci 2017 bu ñu demee ba 2020 ñuy wax ne jigéen ñaa ngi toll ci 27,6% kon y a problème. waaw ndax mbir moom bu jëmul kanam dellu ginnaaw rek am na problème voilà bu ñu demee ba 2017 29,9% ci jigéen ñi nga xam ne ñooy liggéey ci liggéey yi nga xam ne moo am ci réew mi ñu dem ba 2020 27,6% ñu di ko wax am na problème yi nag la ca jiitu woon mooy difficulté yi nga xam ne moom la jigéen ñi am voilà ci accès ci suuf si surtout ci monde rural bi jot ci suuf si mën a béy ñenn ñi jot ci financement yi ak jot ci yenn poste yu bari yi nga xam ne daanaka dañu doon waxi parité ne daanaka lépp dañ koy jox góor ñi waaye léegi nag boo amee lu ci ñëw doolee ko te muy conflit de rôle bi nga xam ne moo am ci activité économique activité familiale yi nga xam ne jigéen dafa am wareef yu ñëw taxaw yii jëm ci li nga xam ne moom mooy wàllu kër gi yii jëm nag ci li nga xam ne moom mooy wàllu bërëbu liggéeykaay ba loolu nag jafe-jafe dafay am inconvénient dafay am avantage dafay am waaw kon daal xam naa ne loolu moom ñu ñëw rek xool ba xam benn bu ci nekk rek ban moo ci am solo wala bu ci ëppale molomam ba di tubaab di wax ce que je gagne vaut ce que je perds. voilà muy nag jigéen juy liggéey moom ku ne xam ne dina am solo ndax léeg-léeg borom kër moo war a yor kër di ko góor ki waaye yëf yi mën naa ñàkk am boo xam ne moom du mën a yor kër gi wala la mu yor du mot kon jigéen su liggéeyee dooleeku ci la borom kër di liggéeyam day yokk seen revenu ñu mën a li nga xam ne liggéey dundal njaboot gi. mën a def ay économie mën a toppatoo seen njaboot waaw kon daal liggéeyu jigéen daal am na solo soxna Fatou Lo am na solo te bu ñu demee ba ci biir waxtaan wi dina gën a feeñ xam naa dama lay delloowaat kàddu gi rek su ko defee nga introduire soxna Penda su ko defee ñu daal di ñëw pas à pas rek incha allah rabbi dinañu xam ne jigéen liggéeyam am na solo waaye thème bi ni nga ko waxee avantage inconvénient yi dina gën a leer. macha allah sëñ Alioune Badara lii mooy wane ne. nitu développement communautaire nga ndax nitu développement communautaire lépp luy laal askanam rek da koy ñoral jërëjëf ci tontu bi ma wëlbateku nag jàkkaarloo ak soxna Penda ginnaaw bu ñu la dalalee ci suñu plateau jaajëfal la ci sa teewaay jigéen ji nga xam ne dafa nekk ci néegu sëy boole ko ak liggéeyam ndax njëriñ nga ciy gis ci moom wala ndax jafe-jafe nga ciy gis ci moom soxna Penda loo may tontu. waaw jërëjëf Fatou loolu moom dinaa ci sawar trop jigéen juy liggéey am jëkkëram neex na metti na ndax am na góor ñu compréhensif am góor ñu metti trop parfois nga xool leen sa def leen dañoo soxor loolu man noonu laa gisee parce que am na góor ñoo xam ne ñi buñ la takkee ngay liggéey dañuy dem ba di la wax ne la ñoom dañuy bëgg seen jabar leen toggal ndax liggéey mënta ànd ak togg wàcc liggéey sonn sa bureau ba ñëw si kër gi liggéey dafa doy waar il faut góor ñi compréhensif mu doon lu metti loo xam ne lii kenn mënu ko expliquer daanaka parce que doo comprendre ndax góor ñëpp bokkuñu jikko waaw góor ñëpp bokkuñu jikko dañuy def doy na waar mu ngi noonu tegaat ci ne tey jamonoy tey ji ñu toll nii jigéen ñi ñu baal ma góor ñi mais ñoo ëpp jom jigéen ñi
ndax yenn yi moom duma ko tuddee dara man soxna Penda lu dul soxor la ndaxte jabar yoo xam ne ji ci biir kër gi boo jàppee gauche mu jàpp droite yaakaar naa ne da nga ko war a jàppale ci liggéey ba ndax koo xam ne kii bu amee séddoog yow fay jàng yaa ngi fi fay jànq yaa ngi fi te am na ñoo xam ne sax dañ naan yow mi nga xamante ne yaay jigéen waroon liggéey yaay fayal jànq ba mu doon lu metti lool nga yaakaar ne góor bu lay takk dañ naan mu dëkkal la dëkkoo la waaye loolu amatul fi mu nekk nii ndax déjà góor ñi ñoo war a comprendre jigéen ñi buñ lay seet sax pour labat la sax dañ lay laaj qu'est-ce que tu fais dans la vie ki nga laaj loolu ba takk wónal na kii am na liggéey mi ngi liggéey dañuy dem ba si biir nag le point si doy waar sax du doy waar luñ ci wax rek lañ say bàyyee ëpp waaw noonu la tëddee. macha allah jërëjëf soxna Penda jigéen ñi liggéey dañuy am ay jafe-jafe ci seen néegu sëy yi te nee nga ma soxna Penda liñ ci wax lañ ca bàyyi moo ko ëpp xaaral ma jël sama invité surprise bi ma laaj ko moom ndax lim ci wax ak lam ca bàyyi lan moo ci ëpp soxna Maya yow lan mooy sa gis-gis ci loolu. asalaamaaleykum sunu kër FM maa ngi nuyu ñëpp ñi ma fekk ci plateau bi di nuyu Badiane Fatlo di nuyu Aline Badara Gueye secrétaire national adjoint chargé des affaires économiques pour CAP SN ak Tata Penda Gueye di nuyu aussi tous les membres du CAP Sénégal Natangué. waa Badiane Fatlo loolu de li ma ci xalaat mooy fii jamono bi toll mu metti lool ci borom kër yi metti tamit si ñun ñi nga xam ne ay yaay lañu parce que góor ñi su ma amee tamit ñoo xam mën nañ def lépp peut-être barewul kon ku ci am sa jabar muy liggéey mieux vaut nga soutenir ko ci parce que jigéen bu am ci njabootam la koy def ci biir këram. Je vous remercie. macha allah soxna Maya dégg nañ la jigéen ñi lépp lu ñu am ci kër yi lañ koy yóbbu mu wëlbateeku nag jàkkaarloo ak sëñ Alioune Badara ne ko sëñ Alioune Badara jigéen ñi kat wax nañ de ndax soxna Penda nee na jigéen ñi di liggéey boole ko ak seen say jafe-jafe yu ñu am lépp luñ ci wax rek lañ ca bàyyee ko ëpp sama invité surprise bi ne ñu lépp lu jigéen ñi am ci seen kër yi lañ koy yóbbu sëñ Alioune Badara est-ce que kon warul góor ñi au lieu que ñu leen di indil ay jafe-jafe ñu yaatalal leen te yombalal leen ko. waaw soxna Fadlo maa ngi nuyu sunu invité yëpp macha allah seen wax am na solo voilà ñoom ñi ma précédé rek li ñu wax loolu la liggéey moom dafay andi avantage ndax di nga gis borom kër goo xam ne yorul lu mu yoree këram wala li mu yor motot bu jigéen liggéeyee da koy mën a dimbale ca mbir moomu loolu avantage la jigéen ja bu weesoo këram it dina mën a def ci boppam ci wàllu wërgu yaram faj boppam faj njabootam voilà dina mën a def moom it ci ay waajuram yi nga xam ne ñoom ñoo ko juróon sonnoon ci moom dina leen mën a dimbali ay mbokkam ndax Sénégal ñiy liggéey bariwul population active bi 37,7% donc ñoom ñoo ciy liggéey waaw kon bu ñu gisee ñiy liggéey bariwuñu kon kenn ku ci nekk la nga yor yaa ngi ko war a bokk ak say mbokk loolu weddiwuñu ko dëgg la waaye population salarié bi ak indépendant bi mooy ñi nga xam ne ñu ngi liggéey ñu leen di fay weer ak ñi nga xam ne la ñuy liggéey bénéfice lañ ciy sàkku loolu yëpp lu am solo la waaye ku ne dafa am taxawaay boo xam ne société daf la ko joxoon jigéen am lu ko war ci kër mooy jur doom nampal yar toppatoo borom këram toppatoo kër gi góor dem wuuti andi ci borom kër gi ñu nekkoon jamono joo xam ne nag góor demoon uuti andi ci borom kër gi dafa yomb dafa ci kër gi dafa yomboon léegi ñu dem ba loolu jafe ci moom ba jigéen jàpp ne moom dafa war a génn dem uuti waat ñëw mottali li nga xam ne moom mooy kër gi kon yaa difficulté bi ci jiitu nag mooy tiraillement bu métti bi nga xam ne jigéen dafay war a dem liggéey ba wàcc te bu ñëwee toppatoo gi nga xam ne moom la war a toppatoo këram ak ñam ca war a toppatoo yëpp daf koy xaar
léegi nag dañuy xool ba xam ndax jigéen bay liggéey moom ndax la muy liggéey mën na caa am loo xam ne dafay fay mu wuutul ko lañ waroon def ci biir këram. ndax tey la muy liggéey mën na caa fayee ko fay ci jànq boo xam ne dana fobeere këram bale këram raxas ma togg ma ndax loolu moom la war moom moo engagé wu ne damay sëy ndax sëy moom forcé wuñu ko kenn yow yaa engagé wu ne da ngay sëy te sëy dafa am luñ ci war a remplir. keneen ka ca des mooy femme urbaine bi moom loolu mën na ko mais beneen femme bi gën a sonn mooy ki nekk ci kaw gi muy femme rurale bi nga xam ne day la muy liggéey sa daanaka du salaire dafay wuti bénéfice bu ndaw te tool lay doon wala suuf sa wala dem tibbi xorom wala leneen wala jaay nga xam ne bu fay jógee day sonn su dellusee ci kër gi nag togg mi war ko faa xaar nga xam ne liggéey bi kaw dèjà dafa métti muy mbojj maak soq maak lu ne kon ñooñu kenn ku ci nekk dafa am ndimbal goo xam ne moom la ñu la war a dimbale kenn ku ci nekk tamit am avantage boo xam ne moom nga am ci sa morom amu ko. femme urbaine bi moom buy liggéey dina mën a am au moins lu mu fayee ku yor njabootam. voilà bu ko amut coono dikk na waaye ka nekk ca kooga moom bu amul lu mu fayee ko yor njaboot tamit am na ca kër ga au moins koo xam ne dina ko wittali téel ko njabootam nga xam ne bu demee liggéeyi dina ko mën a yaral njabootam xoolal ko loolu nag femme urbaine bi moom amu ko daanaka buy dem rek bu amul lu mu fayee ku yor njabootam problème dafay dikk ndax góor moom mënta yor kër mënta nampal mënta sang mënta boot bu ko jëfee mënu ko comme jigéen ni mu koy mënee ku ne ak la la yàlla sédd kon li may wax toujours ce que je gagne vaut-il ce que je perds léeg-léeg il faut ñu teg ko ba xam ndax jigéen ji moom liggéey bii muy liggéey nécessité la waaw ba xam ndax la mu ciy gagné mën na cee faj soxlaam combler ci vide bi nga xam ne moom moo am ci biir kër gi waaye bu ñu demee nag ba nga xam ne la muy liggéey mënta combler vide bi ci kër gi muy waree fam togg fóot raxas paase mënu cee dimbalee borom këram lenn su demee nag ba borom këram jigéen jabaram bu demee liggéey charge jëlaat jànqa buy fóot buy bale buy raxas buy gàddu njaboot ga gën a diis ci moom que jabaram toogoon ci kër gi ah kon nag loolu nag dafay il faut xol bi laaj day gis ne kat sama jabar li muy liggéey amul njëriñ mu ngay liggéey waaye la muy liggéey coono la ma jural coono la ko jural moom foofu mooy problème mais bu fekkee ne liggéey la boo xam ne la mu ci am moom andiwut coono ci biir kër gi andiwut coono seen diggante lu ci ëpp duy am duy andi problème bi nag ñi ci gën a sonn mooy ñi nekk ci kaw gi la ñuy liggéey indépendant la bénéfice bu tuuti lañ ciy sàkku te bu ñu ñëwee liggéey kër gi daf leen di xaaraat amuñ ku leen ko defal la ñuy amuñu sax lu ci doy seen soxla luñ mën a fayee ki nga xam ne moom moo leen mën a defaral liggéeyu kër gi kon avantage am na ci inconvénient am na ci toujours daal nañu teg sama formule bi ce que je gagne vaut-il ce que je perds kenn ku ci nekk tamit jéem a comprendre moromam ci ca la nga xam ne moom mooy mbiram voilà yow nag yow góor ki su fekkee ne yow yaa préféré woon takk jabar joo xam ne dafay liggéey da ngay assumer li mu amee avantage inconvénients yi nga muñ ko bu dee jigéen tamit da ngay liggéey nga fexe tamit nag la nga xam ne mooy sa rôle ci biir kër gi loo ci mën nga def ko yow yaa waroon a bale waroon a raxas waroon a fóot jànq bay baleek raxas sa fóot nag bu ko teg sa borom kër del fay jànq bi fóotkat ba del fay fóotkat bi boobaa ku góor ki dina la mën a bàyyi nga liggéey mais yow bu la bàyyi nga dem liggéey ba pare yow li nga waroon a def téye doom bale raxas fóot yëpp nga bëgg ko tegaat ne ko yow fayal jànq fayal kuy garder doom ji fayal lii nii bu yàggee loolu bu diisee ci moom dafay fipp dafay jàpp ne sa liggéey boobu amul njëriñ yow kon avantage boobu nga xam ne moom bàyyi na la ko yow nga dem liggéey yow it boo ko mënee jàppale ko mais problème bi mooy lu bari jigéen ñu bari lu ñu yor dañu koy téye duñ ko jéem a def ci kër wala buñ koy def duñu ko def ca la nga xam ne moom mooy vide bi nga xam ne ñoom ñoo ko waroon def vide boobu nag bu méttee ci ku góor ki nag loolu dafay andi problème soxna Fatou. macha allah sëñ Alioune Badara wax ji farankulaayu na ci góor ñi de ma jàkkaarloog yaay Penda Gueye sëñ Alioune Badara li mu wax dégg nga ko nee na ce que je gagne vaut-il ce que je perds maanaam jigéen ji li muy liggéey su fekkee mënul combler vide bi ci kër gi maanaam espace bi muy bàyyi moom mu vide ci kër gi su fekkee li muy liggéey mënu ko cee am yaay Penda jëkkëram beneen taxawaay lay am ak beneen gis-gis mu rejoindre kàddu gi nga jot a wax muy li ñuy wax naan dangay dem ba da lay indil ay jafe-jafe mais yaay Penda est-ce que tey jigéen ñi kon waruñu xoolaat seen bopp ci sama gis-gis yaay Penda. Fatou maa ngi lay déglu na Alioune Badara si li muy wax mais xam nga man li ma mënta comprendre jigéen boo koy takk muy liggéey yow bu liggéeyul woon yow yaa ko war a yor war nga ko mën a dimbali si jànq bi dimbali ko si lépp
parce que dañ la dëkkal ak dëkkoo loolu la ñu wax de waaye boo demee ba nga xam ne dëkkal gi nga ko def yow jànq ba da ngay xaar sa jabar ji di liggéey di ko fay ngay xaar yéen ñii sa jabar di ko def ngay dem ba en fin de compte yow bu fekkente ne amu leen kër di fay location boo fayee sa location ba pare danga naan ku jigéen ki ci yaa ko war a def day metti xanaa problème commencé na ñu demati ba si kanam bu ñu demaatee tuuti nga indiwaat beneen problème xale yi bu ñu demee ba toll si école waaw da ngay fayal kii man naa jëndi fourniture yi ainsi de suite loolu yëpp jigéen dañ koy dund ñu koy dund mu saf lool te kat ba ñuy takk ndaw sa xam nañ ne mi ngi liggéey ndax bëgguñu jigéen ju liggéeyul waaw cas social la ñuy bañ ba ñu bañee cas social nag ba mu ñëw sa biir kër xanaa kon góor ñi fas yéene tuñu yor jigéen ñi yoratuñ leen de Fatou loolu neexut a dégg nag mais yoratuñu jigéen ñi moo tax góor ñi si bari seen kàddu réer na leen nu mu leen di réeree jigéen buy def li ngay def yow fa nga war a taxawee fa ku góor ki kàddum da koy réer muy indi sama jabar daf ma bëgg a yàpp li ma ko wax du ko def di mer goo xam ne gi kenn tegu la ko ku góor kee ko teg boppam góor day fees place am góor day toog place am mate la mu doon parce que boo amee kàddu buñ ne jëkkër rek kàddu jub na waaye boo demee ba sa kàddu di la réer ndax du ubbi sa bët du xool sa jabar la muy gañee yàlla na nga ko ëppale nag am na góor ñoo xam ne ñi boo leen ëppalee salaire musiba am yàlla na nga fa jaboot boobu problème kenn mënu koo régler xamul ne yow boo sa ngay jëlee tension sa ngay jëlee cardiaque sa ngay jëlee lépp bu la njaboot wëree ngay liggéey war a gérer bi kër ga moom en fin de compte ku góor ki moom bëtam ma nga sa biti parce que danaan sama jabar amalu ma jëriñ ba pare bi muy wax loolu day fekk ne jabar ja buux na ko lépp ba fay location fay lampe fay courant bi fay ndox ma mooy que ne lekk gi moom dañ koy seetaat loolu laa gis ñu dund Sénégal de loolu fa xew de saa yoo xëyee suba gis ko may laaj nag léegi ñun ana wàllu góor ñi ci jigéen ñi looloo ma jaaxal ana yor bu ñu góor ñi yor ñun dañooy daw ñun jigéen ñi mooy daw de boole ko coono fitna waaw ma leen di laaj yéen ñi ñuy déglu ak Fatou Aline Badara mi doon wax léegi sama xarit boobu sama doomu baay bi nga tontu ma ci loolu laa bëgg ba xam yéen ana lan mooy seen njëriñ ci ñun buñ jël liggéey ñun ñaar ñëpp. mbokki Cap SN la convergence alternative pour la prospérité Sénégal natangue lëkkaloo ak sunu kër FM première rajo panafricaine di émettre depuis Los Angeles ànd ak yéen ci seen émission ëttu néegu sëy ak soxna Fatou ak i invité am góor ñi nee nañ par la voix de sëñ Aline Badara ce que je gagne vaut-il mieux que ce que je perds soxna Penda Gueye par sa voix jigéen ñi ne ana lan mooy taxawaayu góor ñi tey ci jigéen ñi ginnaaw bu ñu liggéeyee loolu yëpp ñoo koy gàddu lay frais lay charge ci kër ga genn wàll ga yëpp ñoo koy gàddu ñoom ñu teg seen bët nag ci biti ma fas yéene nag dugal sama invité surprise bi mu faram fàcceel ma moom lii lan moo ci xalaatam soxna Henriette loo ci gis yow. auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim gannaaw ba ma sante yàlla julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi nuyu waa Cap Natangué si jiital ki nga xam ne moom la yàlla dogal muy président bi di président Abdoulaye Fall di ci teg ñi si waa panel bi yëpp di jël sama nuyoo di ko teg si loxo soxna Fatou Lo mu tegal ma mu wasaare ko si jigéen ñi yëpp bu bi si des ma jox ko sëñ Aline Badara moom it mu wasaare ko si góor ñi si panel bi yëpp ak képp kuy déglu rajo bu am solo bi de sunu kër FM ak sama tata bu am solo bi macha allah maa ngi lay ziar bu wér di la jox sa wàccuwaay bon di wax soxna Fatou rek pour revenir ak li sama tata bi wax di wax ne léegi jigéen ñi dañuy jàpp fii comme ni ma ko mën déggee góor ñi jàpp fële bon xëy na loolu moo am ndax dañ koy def pour même boo amagul njaboot sax nga di ko def pour jàppale sa borom kër di ko def ngir rafetal sa sëy parce que dañuy wax naan jigéen ju baax li olof di wax
suma mbokk Lebu yi sax di ko wax jigéen ju baax ñaari jëkkër lay am benn jëkkër ji mooy borom kër bi muy sëyal beneen jëkkër ji mooy mbokk jëkkër ji ba tax na booy def da ngay def rek ngir rafetal sa sëy waaye jigéen la ko war ca kër moom ñëpp xam nañ ko kanta delluwaat ci sëñ Aline Badara li mu wax bu fekkee ne da ngay liggéey comme kaaw ñu bari su ñun ma commencé par man di sëy la nga xam ne yaa ko war a def muy liggéeyu kër ga muy bale beeg fomp beeg defar beeg raxas geeg toppatoo xale yeeg fóot sa yére jëkkër sa yére doom yëpp yaa ko war a def mais comme que da ngay liggéey nga ut ku la koy defal kon moom loolu jarul sax demal ma ñëw yow jigéen gi yow yaa ko war a fayal sa bopp leneen loo fa def gannaaw li toppatoo sa jëkkër boo wàccee ndax moom ci ndimbalam tamit may na la ngay liggéey mu may la jàmm sa xel dal ba boo liggéey jee di nga mën a liggéey bu dal xel mën a wàcc mën koo toppatoo boo wàccee sax mën nga togg reer nag boo amee ku la togg añ nag reer moom nga ko defal sa jëkkër taajal ka waaw bu jaree sax des fois pour lui faire plaisir nga demander permission 3 jours toog ngir toppatoo ko rek ndax dafa neex na nga liggéey ba wàcc sone wala nga fëgg sa jabar ubbi dalal la loolu moom tamit dafa neex franchement waaye nag bu loolu weesoo jigéen de ku ko jël yaa koy dëkkal nag ndax lépp gannaaw loolu lépp lu mu def ca kër ga daf koo neex rek waaye waru ko góor gu si xamul la war nag ba yaakaar ne ndaw si war na laa jàppale ci kër gi teg nga sa yoon bàyyi nga sa loxo yal nañ si yàlla mosoo si góor gu mel noonu parce que buñ nee sëy tamit dañuy wax jigéen na bëgg waaye góor na bëgg te na yërëm te kay xaar lu ko jigéen joxte kooku dëgg yërmande amul ca moom waaw ma nettali leen benn anecdote rek balaa muy gudd man ànd naa ak góor di dem di ko gunge mu xool ne poche am carte gabam yoru ko fekk mu bëggoon récupérer xaalis pour jël taxi dem ma ni ko non bàyyil man ma récupérer fii jox la ci Orange Money bi sama compte nga dem mu ne ma mukk doxama ko gënal waaye xam nga ni ngor mënut a weesu loolu xam nga kooku séntuwul ci jigéen dara de waaye dafa neex rek nga liggéey ba wàcc yàlla may la benn weccit bu tuuti nga ne xaaral ma jaar Rue 6 jënd fa benn xar wala benn moitié xar de bégal suma borom kër du wareef de dafa neex rek ngay bett sa borom kër des fois di ko bégal yenn saa yi nga jëndal ko yore jox ko mais dara du ci obligation dara yal nañ yàlla musal ci góor gu xaar dara ci jigéen yal nañ ci yàlla musal soxna Fatou ba ci kanam. macha allah sama invité surprise soxna Henriette jërëjëf yal nañu yàlla musal ci góor guy xaar ci jigéen dara ci ndimbalante ak ci jàppalante jigéen dina koy def waaye du wareef jigéen dina koy def waaye du obligation moo wëlbate ko laaj sëñ Alioune Badara tey jigéen ji nga xam ni mi ngi def ci këram tey jigéen ji nga xam ne mi ngi indi ci këram du obligation du wareef daf ko mën rek def ko boobu jigéen lan moo war a nekk taxawaayu jëkkëram. jërëjëf soxna Penda Gueye soxna Fatou ak soxna Henriette ñaari laaj samp na benn bi soxna Penda dafa laaj góor ak jigéen bu ñuy liggéey lan moo nekk wareefu borom këram wareefu borom kër ku ne xam na ne dëkkal la ak dëkkoo ak yor waaye jigéen tamit dafa am wareefam muy toppatoo borom këram toppatoo njabootam kon ñoom ñaar ñëpp bu ñuy liggéey la nga xam ne mooy sa wareef nekk ca nga xam ne transfert la rek yow wareef bii mooy dëkkal ak dëkkoo ak yor la ca sa salaire mën nga def ko ci waaye jigéen ji moom it la ko waroon ci këram muy toppatoo borom këram ak toppatoo njabootam loolu nga xam ne amul temps wu def ko la ko salaire am di may na fay lu remplacer lu ko toppatoo loolu waaye loolu nga xam ne mooy wareefam bu ko bëggee tegaat ku góor ki ne ku góor ki moom la mbindaan war moom la fóot war mu kuy garder xale yi moom la war moom mu ngi bëgg a andi problème ndax loolu moom la waroon kenn ku ci nekk dafa la am lu la war ci sëy beneen laaj bi nga xam ne moom la soxna Fatou laaj muy lan moo nekk wareefu borom kër ci jigéen joo xam ne mu ngi toppatoo jëkkëram di ko dimbale ci wàllu kër gi kooku li ko ci war pour man dig foofu gëw ma ne dina bari problème jigéen joo xam ne mu ngi jàppale borom këram bu baax a baax ca la muy liggéey gëw ma ne problème dina bari foofu à part que góor dafa am loo xam ne moom moo nekk mbiram waaw
bu ca jigéen ka góorgóorloo rek ndax nit loo ko remplacer ci mbir dafa am fu remplacer mën a yem. mën ngaa fay ñu baleel la raxasal la téyel la njaboot gi toggal la lu ne waaye dafa am leneen muy toppatoo sa borom kër ci biir néeg toppatoo sa borom kër ci intimité am toppatoo ko ci li nga xam ne moom mooy soxla proche yoo xam ne kenn mënu ko defal ndeyam ji ko jur sa mënu ko defal propre sœur am mënu ko defal loolu nag kii sëy nag daf ci war a góorgóorlu nag def sacrifice. bul ne maa ngi liggéey rek maa ngi jëndal naa sama jëkkër oto peut-être ci yenn cas yi maa ngi fay location maa ngi fay njàngo xale maa ngi li ba tax na nag devoir intime devoir proche bi nga xam ne kenn mënu la caa remplacer nga bëgg ko sàgganee nag sànni ko waaw nga ne na fi ne moom je m'en fous dootuma toppatoo sama jëkkër maa ngi nii taluma la damaa sonn damaa nii na yaa ngi bëgg a andi problème kon ku ne xam na ne sëy dafa am lu mu laaj kenn ku ci nekk la mu laaj def cay sacrifice muy ku góor muy ku jigéen ki ak looy liggéey sacrifié wul ngur sa sëy jëkkër lu muy liggéey lu jabaram di liggéey na sacrifié wu jàppale ko ci yenn yi bu ñu defee compréhension rek kenn ku ci nekk di nga mën a am pexe ci sa digganteeg sa morom waaye léegi nag yéen jigéen ñi nag da ngeen di xaw a doy waar nag maa ngi liggéey rek mën naa sama bopp nag da ngay bëgg nag ñu bàyyi la sa bopp nag mën sa bopp nag ba pare bëgg ñu bàyyi la sa bopp laa day am problème. jërëjëf sëñ Alioune Badara macha allah jigéen jiy liggéey mën sa bopp warta mun a tax nga yëg sa bopp soxna Penda ndax loolu dafa bari ci jigéen ñiy liggéey. waaw Fatloo ma dellu si waat rek di sant yàlla waaye Fatloo Alioune Badara loolu mu wax noonu dafa am ci jigéen ñi ndax dëgg moom bu jotee rek da nga koy wax am na ci jigéen ñi ñoo xam ne oyofuñu dara si sëy diis nañu lool macha allah loo liggéey boo ñëwee di nga toppatoo sa jëkkër la jànq bay def ak la jabar di def si biir kër du doon benn jabar fa muy féete jëkkëram jànq ba waru faa mën a féete jëkkër ja loolu yëpp mi ngi ci sëy wax ju neex sarax la góor da koy ñàkk parfois jigéen ñàkk ko di nga gis góor goo xam ne ki waxam buy wax bu ne nga bëgg a xar suuf dugg ci li ma lay wax nii lu am la de lu am la lu waay dundul mënoo ko nettali ci kaw liggéey ba ngay liggéey rek am góor ñoo xam ne ñi macha allah dëgër nañu trop macha allah. Fatou jigéen buy liggéey affaire bu doy waar la bu complexe la dootoo xamati sa kër lu fa nekk li Alioune Badara wax dëgg la njaboot gi keneen moo leen di téye booy wàcc di ñibbisi da ngay daw ba doo xam foo féete boo ñëwee njaboot ga ngay wër ni ñu yendoo journée ba lan moo xew école la jigéen di toppatoo si góor du ko toppatoo jigéen dina toppatoo doom dina toppatoo kër dina toppatoo jëkkër ci fii foo mu nooy parfois comprendre jabaram bu lépp mën a jaar yoon muy waxtaan ak jabaram bu ñu amee sujet de conversation yaakaar naa ne loolu lépp dina neex lool sax dina neex lool ndax kenn matewul fenn waaye da nga ci gis ñoo xam ne ñi dañu doy waar lool dañu doy waar li may wax ni dama see xam dara lu waaye dund rek mën nga ko nettali ndax pour man plaisir u jigéen mooy nga toppatoo sa jëkkër pour man de plaisir u jigéen dëgg jeeg buy sëy mooy nga toppatoo sa jëkkër waaye bu fekkee ne mënoo ko def si journée bi boo wàccee nga def ko waaye jigéen ju yëg boppam du ko def waaw danaan yow mii kat ni nga liggéey woon ba sonn noonu naa liggéey woon ba sonn jigéen da koy def li Alioune Badara wax dëgg la jigéen da koy def waaye yal nañu yàlla musal ci yooyu façon jigéen waaw yal nañu ci yàlla musal ngi noonu daal mooy li ma waxoon sànq rek buñ koy wax liñ ci war a wax yëpp du jeex waaw liñ ci war a wax yëpp mënta jeex wax fa dëgg yàlla. macha allah soxna Penda noonu nga ko waxee noonu la amee liñ ci war a wax yëpp mënta jeex mbokk yi lii duuf ci nag bi xajul ci cin li ndax liñ ñu mayoon ci ay waxtu jeex na may laaj soxna Penda lan ngay tàggoo mbokki auditeur ak mbokki auditrice suñu kër FM ak mbokk panelu Cap SN. waaw soxna Fatou di leen kontaan rek di leen bëggee
lii lépp ci jàmm la sax ci jàmm rek la bokk di ñaan nag kàpp Sénégal naataange mu yokk ba yëg ko fa ñu bëgg a egg ñu egg fa ñu ñëpp ñu bokk ko yàlla bu kenn manqué réussite bi ak avancement bi da koy ñaanal ñëpp di ñaanal Alioune Badara ba ñaanal jàmm ak tawféex di wax ne góor ñi ma sànni leen xeer tuuti dañu oyofal seen loxo tuuti bu ko defee mbir mi daal dee neex voilà mi ngi noonu di la sant soxna Fatou lu bari du nuyu it sama doomu bàyyi Alioune Badara di ko wax jaajëf ak ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax soxna Penda comme ni nga ko waxee li duuf ci nag bi xejul ci cin li sëñ Alioune Badara dégg nga soxna Penda li mu tàggoo góor ñi nee na nañu woyofal seen loxo yow lan ngay tàggoo jigéen ñi ak membre CAP SN ak mboolem auditeur ak auditrice sunu kër FM. jërëjëf soxna Fatou jërëjëf soxna Penda sant nañ la gërëm nañ la ak sunu invité surprise yi ak l'ensemble du panel ak ñi doon déglu ñëpp ci sunu kër FM muy mbir mu am solo rek liggéey ak sëy waaw rawatina nag ci jigéen ñi ndax liggéey jaamu yàlla la sëy jaamu yàlla la ñu bari soxla liggéey ñu néew am liggéey ñooñu néew lool am liggéey jigéen ñu néew am ci liggéey tubaarkàlla macha allah voilà kon bu ñu demee ba plus de la moitié de la population soxla liggéey ñu ci plus de la moitié boobu noonu les 1/3 ñoo ci am liggéey ci 1/3 yooyu 29 wala 27% ñoo ci nekk jigéen ñu am liggéey kon góor am lu ko war muy liggéey jigéen am lu ko war muy téye sëy kon bu ñu demee ba góor am lu manqué ci li ko war muy liggéey andi ci kër gi jigéen bàyyi tuuti ci sëyam dem moom it liggéey ngir andi ci kër gi kon kenn ku ci nekk war naa mën a comprendre moromam waaye nañu fexe ba rek ba mu nekk 1+1 = 2 su demee ba nekk 1+1 = 1,5 rek problème am jigéen gi boo liggéeyee ngir combler vide bi nga xam ne moom la sa jëkkër waroon def fexe li combler boobu ngay combler nga fexe combler yow wareef bi la amoon ci kër gi yow ko góor ki tamit jigéen bu demee takki ndiggam daani doole dem ngir dimbale si borom këram nanu fexe rek ba tubaarkàlla macha allah nga comprendre ko léeg-léeg nga gis tamit jigéen ñoo xam ne dañu amul kenn ku leen yor ñoo war a yor seen bopp yor seen njaboot kooku tamit dafa coono da koy dikkal ndax day doon benn loxo bu dee jigéen ñi ci kaw yi duñu gis kenn ku leen mën a dimbalee ci leen ñoom ñoo gën a sonn ci liggéeyu kër ndax liggéeyu këru kaw dafa métti te ñoom toujours la ñuy liggéey mooy liggéey boo xam ne bariwul revenu lañ cee am lu néew la ñoom jigéenu réew tax sax ñoo leen tane kon soxna Fatou kon daal mu nekk mbir moo xam ne kenn ku ci nekk war na ci góorgóorluwaat ñu di ko waxtaanee nag muy ñaari mbir liggéey am na solo sëy am na solo jigéen nag daf cee boole ñaar moom day liggéey war a sëy bi góor nag war a liggéey ñëw yor kër gi kon jigéen moo ci ëppale wàll kon du ñàkk moom la coono yi di gën a féetewoo ci moom waaye kenn ku ci nekk boo góorgóorluwaatee rek li xalaat yi wuute rek bu yéene yi doonee benn rek lépp dafay ànd rafet président Abdoulaye Fall ñu ngi lay nuyu di la sant bu baax amoon mbégte lool ànd ci émission bu am solo bi di ci nuyu ñëpp waa CAP SN bu Sokone maa ngi leen ci nuyu bu baax a baax a baax ak mboolem bureau exécutif bi di fa nuyu sama jigéen soxna Ami Sey ca quartier Mbul Jàmbe ca Sokone maa ngi ko ci nuyu bu baax a baax di ci nuyu sunu nijaay Ousmane Fall ca Sokone ak ñëpp ñi nga xam ne ñu nga nekk ca Sokone région Fatick li ko dalee ci gouverneur de la région ba ci préfet ak sous-préfet administration beeg sunu monsieur le maire Petit Gueye ak ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax ak képp ku ñu bokkal Sine ak Saloum ñoo ngi lay béggee bu baax a baax ak au niveau national di ñaanal ñëpp xol bu sedd yaram bu sedd muraado yi motti ànd ngërëm sunu borom. macha allah Alioune Badara nga nuyul ñu mbokk yi nekk Sokone yëpp nuyul ñu mbokk yi nekk ci région Fatick yëpp nuyul ñu mbokk yi nekk ci région Kaolack nuyul ñu mbokk yi nga xamante ne ñoo ëmb Sine Saloum yëpp ñu ngi lay jaajëfal ci sa teewaay ci suñu plateau di ci jaajëfal soxna Penda Gueye di la wax nga nuyul ñu mbokk yëpp yow it di jaajëfali tamit suñu invité surprise yi muy Maye Fall ak soxna Henriette Diop di jaajëfal mbokki CAP SN la convergence alternative pour la prospérité Sénégal naataange di parti en construction président Abdoulaye Fall jiite ko
ku ci bëgg a bokk nan ngay def da ngay tapé 77 533 39 00 77 533 39 00 ñoo lëkkaloo ak premier rajo panafricaine di sunu kër FM di émettre depuis Los Angeles ku ko bëgg nan ngay def danga koy télécharger via Play Store wala App Store wa ilaa nga tàppe ci YouTube bi sunu kër FM lépp loo ci bëgg am nga am ko ci mbokk yi ñoo àndoon ak yéen ak soxna Fatlo ci seen émission ëttu néegu sëy doon waxtaanee nag tey jigéen ak liggéey yan jafe-jafe wala yan njëriñ moo ci mën a nekk mbokk yi suñu invité yi tontu ci fànn yu bari waaye ginnaaw thème bi dafa yaatu te jukki bi benn la ci waxtu bi dab ñu fas yéene joxe dig daje ba beneen ñuy laajte lan ndax tey jigéen bi am liggéey nekk ci néegu sëyam dafa war a yëg boppam wala dafa war a góorgóorlu téye sëyam téye liggéeyam mbokk yi bu ngeen ci bëggee xam dara na ngeen ànd ak ñun dimanche bii di ñëw incha allahu rabbi ci seen émission ëttu néegu sëy ci waxtu bi ngeen ko taamu ak waxtu bi muy am ñu leen di jaajëfal kenn ku ci nekk ci teewlu bi ginnaaw buñ leen baloo àq di leen di bal àq di leen di wax nag yàlla bu kenn uute te yàlla mi di borom jàmm te ku mu defal jàmm nga am jàmm yal nañu yàlla defal jàmm auditeur ak auditrice sunu kër FM mbokki Cap SN jërë ngeen jëf